تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. mbokk yu tedd yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mu mel na dikkat nañu ci seen émission bi nga xam ne mooy xamle diine, ngeen ci ànd ak seen mbokk yi daara oustaz bibi Diouf fii ci seen télévision Xamle seen TV tabarakallah. keroog ñu àndoon nag yéen ci néegu sëy pour góor ki nga xam ne moo bëgg a wut soxna, qualité yi nga xam ne war na ko wut, war na ko tànn ci soxna sa mu bëgg. waaye tey nag ñu andil leen soxna si ñu bëgg tey nag soxna si ñu bëgg yan qualité la war a xool ci ki nga xam ne moo ko bëgg may ku góor. moo tax ñu delluwaat ci waxu sallallahu alayhi wa sallam ba mu waxee ne iza ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawijuhu. nee na ku góor bu ñëwee, ku góor ki bu ñëwee bëgg a def seen doom soxna ba doy na ci jikko ju tedd, koo xam ne ki gërëm ngeen diine, am na jikko yu tedd, kooku mayee ko seen doom. li ci des yàlla moo koy mottali. fa tabarakallah. góor gi ñu ñëwaat ci wax yi nga xam ne góor gi El Hadji Ousmane Diouf bindoon na ko. mu ne sharikatul hayat bayna al mar'i wa zawja wa za nidami fakhri. nee na relation bi war a dox diggante góor ak jigéen, war a associé, war a fondé néegu sëy, tax na ba yow soxna si booy tànn borom kër xoolal góor bu organisé. góor bu organisé wu dafa yaatu. mu ne tamit bëgg waroo ñëw rek jox ko ku la neex, waaye xoolal qualité ku am diine nga jox ko sa xol. ndax bëgg dafa di loo xam ne du lu ndaw. moo gën a cher or, moo gën a cher diamant. te sa or wala sa diamant soo koy denc da ngay wut boîte bu baax bu rafet nga dugal ko ca, denc ko foo xam ne loxo du ko laal ndax na nga ko fonk. bu mel ne bëgg noonu la mel. nee ne booy labat, booy bëgg sa mbëggeel danga ko dugal ci xol boo xam ne mérité woon na pour ñu war ko mën a dénk. comme na nga fonk sa oto di ko dugal ci boîte bu baax, bëgg bi ngay bëgg nit góor na nga xool góor bu am diine muy boîte bu baax. góor gi nee na laa taqulu bi ba'da allazi yushati wala allazi ala al-fulusi kaati. mu ne moytul ma góor goo xam ne benn ñaan mu génne dagga saaga. bu ñu naan saaga rek mooy yitte. góor goo xam ne ñàkk teggin nit rek mooy yitte. góor gi nee na moytul ma ko góor kooku. góor goo xam ne dara nekkul yitteem lu dul nu muy toroxalee ay jigéen. nee na yow moomu bu ñëwee bëgg a rek soxna moytul ma ko. góor goo xam ne saagaate rek may métier. bu ñëwee bëgg a rek soxna boo ko nangulee dem këram saaga sa wéydu rek lay métier. te bu boobaa sëy boobu na amaana du gudd fan. kon nag moytul ma góor gi nga xam ne tamit dafa nay ba nga xam ne amam kenn du ko mu ne wala layman kaslanan laa ya'mal wala yusalli al-farda laysa yaqil. nee na moytul ma góor gi nga xam ne ba mu lay labat gis nga ne góor gu yeccaaral, góor gu nanguwul daan doole, góor googu moytul ma ko. góor gu nanguwul liggéey,
nee na kooku bul dugg mukk fóot di ko séyal kooku moytul ma nee na moytul ma tamit góor gi nga xam ne bu ñëwee sa kër di la labes waxtu julli bu jotee doo gis mukk mu jóg pour julli kooku moytul ma kooku amul xel newul ci moom te góor bu amul xel nag jigéen bu ko séyali jigéen bi moom mooy sonn rek mu ne ba tey nag jàmm yiw nekkul ci góor gi nga xam ne fu mu toll mu ngi toroxal ka mu bëgg def soxna dafa bu la soxna sa commencé di la toroxal nee na góor boobu baaxul nee na góor gi nga xam ne benn ñaar mu xulo moytul ma ko góor boobu baaxul waaw ndax góor dafa war a yaatu dënn dafa war a yaatu xol waaw nekk koo xam ne kii xolam dina mën a dékkul lu ne ndax góor goo xam ne bu meree rek wane boppam ci saa si baaxul waaw jàmbaar dëgg du koo xam ne bu meree wane boppam ah waaye ku jàmbaamee ko nga xam ne yamliku nafsahu inda al-ghadab même bu meree sa dana maîtriser boppam téye boppam waaw ku mel noonu de bu ñëwee di la labes kooka baax waaye koo xam ne benn ñaar mu mer bu ñëwee di la labes loo mën ci moytul ma ko ndax kooku may waral jigéen ji sëy ci biir kër ku góor ka mu nekkal du ko nangoo muñal dara lu jar a bàyyi la mu mel na ñu ngi àndoon ak seen émission bi Xamle TV jeexagul na incha allah après dañ ci ñëwaat ndax néegu si dafa xaw a gudd lool waaye danañ ci dugg point par point incha allah fu ñu toll ni ñu ngi ci bu ñuy waaj a dugg ci néegu sëy andi nañu leen ku góor ki waaye nag ku jigéen ki tamit am na droit ki ñëw pour labes si ko mu xoolee jikko ci moom incha allah waxtaan bi di ñëw tey fas yéene ànd ak yéen ci kàttanu borom bi mu nekkoon seen mbokk yi daara oustaz Bibi Diouf ci seen télévision Xamle seen TV wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. لك فيها رضا ولنا فيها إصلاح برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللحاضرين ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم وفق ملوك ورؤساء المسلمين، اللهم وفقهم للخير وأعنهم عليه، اللهم كن لهم ولا تكن عليهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين في